دينار وي يا رسول الله دينار كان يا رسول الله يا سنو اسي Cheikh Abdou Cheikh Sall
Rasul di Dakar, mungkin anak grab di Dakar, agar Yusuf Mohan, Aspe Yor, at Imam Yek Kulaha yang akan mencari mungkin orang next year. Kita kasih bukan bisa minyak nak, anda at Imam Sheikh Samsi ini mohon kita jaga kasih. Selmi, ini Mohan, mohon kita berlagi selagi. Selmi Mohan tak kembali, mohon kita berlagi lama.
Ah,
and ci sanne dara bi so wala top ñu ko ramdan la ci dara ñu ko ramdan la christ yi lañu am bu tass ko ñu leen di dajale wa ñu nak bu nak ala ci ñu gam ci ñu dafa lolu mom bu ñu la mu mu ci lu kenn da ko la ci ci ñu ñu ci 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 ata yi mo le ci la ñu am mo ñu ko mom fi nak ko ata yi mo ñu ko ko ta ci ñu dafa jëf ak dara ka ci gam lolu la mu am di tej di la na dalé ñu ministre Abdoulaye Doussa, ministre Maman Lorsek,
ministre Khalil Diopié, ministre du vieil secrétaire général du gouvernement, madame Mourou Ndiaye, actuel gouverneur chargé du développement, préfet Aline Badrassan, à Khadija Toussaint Traoré, sous-préfet de Dambadi. Nous comme Nico Sidna, nous avons dit qui reste pour Maxi, qui est le Donc,
imam Malibas wala amul ko kay présenter ci rew yi ci bi ay tam yi nga xamne buñ tay tek ñepp lañu teew lu deglu ko ne taata am xam rafa o to ci sene ma Muhammad bin Makhtar ibn Sayyidina Mandjor o to fi imam Bashir nu andal ak sunu rak imam Makhtar ci xew wi tay rek ci yor yor bi ñu ko sé kon ak mom mo do la waxtane ci xol bi ci dinaal imam xol ñepp ko lay ñepp lay soor mo bi yalla yalla ñu def fala assalamu alaykum wa rahmatullahi ci def ñu xaar ko bi ñu ko fi ak sunu doom jël ñi ñi ci do ba gi nga xamne yépp ñu ko dama xam la bu ma la ñe ko ci ñi te ñu jé waye ñi ñepp ci seen mbokk ci ñu yoon ndax ñu sey la ci de leen ta la leen bu ñu ci de la ko ay té ñi top so moy yu ko xam naan lu fi yag dugg la yalla do wax ne wa qasaha kalimatu la li amalina al muslimin إنهم له منصورون وإن جندنا لهم الغالبون لي نعم لا نحكي لك أنا سوف أعمل دوما فيه بوك أبي أم جام موي تحمل خلقا فيه لي نقول فيه وإن لي تحمل خلقا فيه بكي يالا تقول نعم دوما فيه سيدنا الإمام مومي تقول تقول وجيه dëg baye ci ko leen dëg la dal bo ta ci la ma na ko ko ni la ma xamul way gi gi xam na xay xam na ko na ko ci la ñu wone ko dëg bu ñu yesu su mo dëg gi sama kala ak sama gala gi di jam yalla mo ko xam na ko wax ko di kan la la moy ci leen mëno won dëg ba na tay ci la ma mo yam fa ci di la ma mo yam do won ba lola war nay magal tiwi ak ak sanwe ak ak juroom ñet ma da la la mu wax da fa andi la wa ma wa rabbana al-mustaqim Allah dina wax ne fen mu fa yaro bu deug gon ko nak inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab yalla yu ko xamne ya xagna ya duugal ko xamne day sax yalla kenn ko xagal moy xagal bokk wala taqabbal alina ba'd al aqawi la akhadna yani thumma la akhadna al wajib ko xam ko wax yeleen ci leena do mo wax la won ko do la wax la ti ci sunu la xam am jakk jakkel ko ni ci def nak bu re mom mi nga xamne da ko waxal le wa ma yan fi qad bi huwa in bu ya wa ruha wal qad la ka so wax le lu tut ci wa fu di na ti su ko mo so la ko yo dok kene ko ko wax la ko yalla wax di la ko fi ci yo fa ben mo ngi taxal ak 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 bu ko ro mo bu yi ko ci tane am ci ak ma la ko so ngi def mu def ma lo xamne wax moko fi e lol la khalifa bi di ñaan president moy wax tan la ko wax day wax ne reewu amul wax ta reewu amul waqat mo nek am ñu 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 na sénégal yi mo ngi sama ko wax mo ngi wax ñu wax ko ñu ci lo ñu sallu wital yalla ci suñu xala ci suñu jëf ci suñu xol namu ne kenn du maye mo ko dul leer bu ni la wa malikal mut tuqil mun ko ban ci wala mo wax ni la wax ne yakkon ci top ci jëf bo taxé gas jalma
destiné mo ñu wara tosse yalla do fa fekk ak yalla waye to jëwul ni ay tarté ci kurso moy ko fi ci bu ngeen la di tégg tan xamnu waye bu dé ko wax nga toron ko ko wax nga jëf leen té mom nek do gawa ek ka tan lu seen ci ci mom moy dina dëgg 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 yaalla stappal leen may leen ndam ci jëntale bi nga xamné kenn dëgg ko leen ko bëgg yaalla subhanahu wa ta'ala ñu ngi leen di jëm ci sunu labo ci ci fam bay ndax ñu la la ñëw la dafa baax té ci do bu ñu labo tam lingo day ba ngi togo mo waxana mo ñu ñëw ci mo ngi mo ngi mo ngi mo ngi na xale la ñu xëwa ñu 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 ci mo ngi mo ngi daw yalla la taxaw ci do nga mo ngi ko ñu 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 da la tek ci sa la ñu na xale la loo ñi tam mu ko koy def ñu ñi ko comité d'organisation c'est la volonté di gërëm groupe bash bañ ñu di tédé di gërëm mo leen ko xamné def na ci bis bi universitaire bi ndax ay nit ñu ñu wax xamné xaar ñu kenn ci def c'est la ci sa bu muy tax du ma jël gouverneur du tor yi ñu ko ci bu 500 da ko ko dello nek diwan yi bëgguma ko dulo xali def ko dafa ya ko ba mo nek ci dal yi lool legi ku leen defal da ma fekk ni dafa xare ndax yalla da ma ngi yaakar ci dina ni ñu ngi gëwal comme yu religieux yi ñu nek wa ko ko ma ko ci woon ni ko yaakar woon mo seen ba mo xon wa tank ngeleen ñu leen ñi mo leen ñi ñaan la ñu ko waxa mo leen ñoom bi ñoom ñoy fekk bi ne bi ne lay fekk ndax ki wax ni ma do ma ko ma ngi tekk mustafa ci kenn la ci ndé ñi nga xamné ñoo and bi ñu nuyu sama xare ay saxo ñu ngol la nga xamné ñu fekk ñu leen bi nga and di ñu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant di leen ñaanal yalla yalla sama borom dafa leen jamm yalla yalla dafa leen may jool yalla ko fekke deul te kenn dafa ñëw ko ñu yalla borom borom ma sa sa seen da da xam nga mo la ñu nit ci li ñu di wax ci seen da dina la way ya rasulullah dina la kagn ya rasulullah ya sunu asee